mën nañu wax sax ne bii mobilisation di am ba tey Sénégal fii ci département de Mbacké c'est la première fois ci waxtu gii ñuy mobiliser lu toll nii ci ay doomu aadama ci weeru koor lii histoire daf koy retenir ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee waaye dama leen bëgg a laaj benn laaj rek ngeen tontu ma ci ku leen defal lu ngeen ko mën a fay lan ngeen koy wax ku leen defal lu ngeen ko mën a fay lan ngeen koy wax kon nañ wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba li waral kàddu gii nag dinaa ci ñëw léegi ci kanam ngeen xam fan laa sukkandiku pour wax jërëjëf Serigne Touba mbokki Mbacké lii na am fii tey ci waxtu gii xaalis defu ko lan rek ko def mooy gëm-gëm gi nga am ne projet bii ñu tax ñuy sonn tax ay nit dem ci kasu ñu leen di masawu tax ay nit am ci ay gaañu di leen di masawu gëm-gëm googu ne projet bi mooy defar Sénégal te Sénégal dee seen xol moo tax ngeen toog fii ba heure bii nag seede fii tey bi ma nekkee kaso ga ñi jóge Touba mosuma leen xam mosuma leen gis mosuma leen tegante ñoom loxo ci département Mbacké bii diggante Mbacké ak Touba ñu ñëw seet si ma ñëwaat foofu seet si ma xam nga nu mu toll. loolu nag dama koy jàppee cofeel bu dox sama diggante di yéen te xëy na sax mu nekkoon ci yéen te mosu leen am occasion wan ma ko ma dem ba am jafe-jafe caabi fett ma gannaaw ngeen ñëw di ma fa wettali te li tax ci fànn woowu ma ne jërëjëf Serigne Touba ñi ko doon ñëw yëpp bu nekkee ne alxuraan mokkal nañ ko nuñ ko mokkalee fii Touba Serigne Touba lañ ko koy sante ñi ma doon ñëw di mën naan wa makarna makran wala hum laa yash'uruun ñooñu xam nga li tax ñu doon wax tey te fii ma taxaw tey xam ngeen ne sax ma ko doon wax ñu ma ko doon wax te njàng bu ñu njàngee fii mu mokk ñu ñëw di ma ko wax di ma ko feeñ fàcceel pour ma gën a mën a toog muñ ci kaso gi foog naa tey mën a teg nga ci bët ne jaxran kon nañ ñëwaat jërëjëf Serigne Touba balaa may gën a sori nag damay nuyu sang bu tedd bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam li ñu namoon a def bu ñu duggee fii mooy dem ziar ko nokkali ko sakku ci moom ay ñaan ndax taxawaayam Sénégal ci jàmmu Sénégal ak ci jàmmal Sénégal ku ne teg nga ci sa bët bu Sénégal jaaxlee tey ci ñuy njëkk a dégg bokk na ci sëñ Mountakha kon yal na ko yàlla may wér may ko gudd fan lool te su ma ko santee rek santaale na kilifa diine yëpp biir Sénégal ndax seen taxawaay ci biir réew mi te nag bokk nañ tax mënuñu koo gis sëñ Cheikh Thioro mu ko doon wax ndax yónnee woon nañ ko pour gis ko waaye nu mu fattu ci weer bu tedd gii lenn rek ko yiital mooy nu mu ciy profité pour gën di ñaanal Sénégal ndax mu mën bañ a tagu ci guutal kon noonu la ñuy gërëmee xalif généraux yi Sénégal yëpp di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen gudd fan lool ak wér gu yaram bu dëgër di nuyu tamit xalif général Baye Fall yi xam ngeen ne ko Touba wax liggéey duñ ko liggéey nga wax Baye Fall yi ndax sëñ Serigne Touba sëñ Mame Cheikh Ibrahima Fall moo ko leeral kon ñëpp xam nañ ko ci yoon wi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen santaat bu baax a baax jërëjëf Serigne Touba di leen waxaat ne ñu ngi nuyu baax a baax xalifu Mbacké sëñ Abdoulahi Mbacké mu sëñ Mamour Mbacké xalifu sëñ Mamour Diarra Mbacké ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp kilifa diine yooyu yàlla may leen gudd fan may leen wérgu yaram ba taxawaay bu ñu am biir Sénégal yëpp te ñu nekk ay murit ñu nekk ay tijaan ay xaad ay laayeen ay lawmanti lim taxawaay googu ñu gën ko mën di wéer ndax bokk na ci liy sauver Sénégal bu ñu demee bañ waaj a tabi ci guutal dama wax sànq de ku la defal loo ko mënut a fay danga koy ne jërëjëf Mbacké gii ñu nekk am na ay jafe-jafe yoo xamante ne am na yi ci commencé am saafara te mu doon saafara ci ay jafe-jafe yu nekk Sénégal te sëñ Mountakha Mbacké ak sëñ Mamour Mbacké ñoo ci am taxawaay googu yal na leen yàlla may gudd fan ak wér gu yaram
ma bëgg ci cité rek université bi fi nekk mu bokk ci université boo xamante ne tey buñ fi dee jàngal lu ñu fiy jàngal te mu am ñu doon jàng fii arab mënu joo dem beneen université bu ñu génnul bitim réew loolu ci ñu koy faj fii ci Touba te seen vision bu sori moo ko waral mu boole ci nag di fi jàngale mbéy moo xamante ne département Mbacké mii luñ fiy béy gerte bu mbéyum gerte tumurankee rek loolu mën na nekk saafara goo xamante ne ñun bu ñu ñëwee ba def ci mbéy mi liñ ci war a def war nañ mën a weeru ci li ñuy jàngalee foofu ci université boobu pour soxla réew mi moo tax béykat yi nga xamante ne ñu ngi jënd am ay seeni ji di am jafe-jafe jaay ko ndax seen gerte am jafe-jafe jaay ko ndax gerte gi baaxul dinañ leen wax ne bu ñu ñëwee seen semence dina gën a baax engrais dina leen gën a yomb ndax mënuñoo am ay phosphate bi ñuy defaree engrais ICS bii di ko defar ñu amal yeneen phosphate ci ndendoor yi ba pare am problème mu engrais pour béykatu Sénégal ñuy jëlee saako engrais lu mat 20 000 25 000 dem 30 000 loolu bu ñu ñëwee incha allah rabbi dina jeex. Touba fii dégg naa benn waay ñëw fii keroog nekk 12 ans nekk fi premier ministre nekkaat fi ministère de l' économie et des finances naan su ma ñëwee dinaa régler problème mu ndox bu xamoon waa Touba mi ngi ñore xam ne ne wax nañu que ne yow foo nekkoon ba defoo ko boobu ba léegi ku toog 12 ans deful bu la nee jox ma 5 ans dinaa ko def ndax dañ ko gëm kon bu ñu toogee fii yaakaar ne mën nañu leen a nax xam ngeen ne yéen a leen di nax ndax yéen a leen ëpp xel fuuf gën leen a sérieux fuuf gën leen a xam ni jamono di doxee fii la toog ne su ma ñëwee problème assainissement Touba dinaa ko réglé 12 ans yu fi nekkee lu tax réglé woo ko kon bu ngeen bëggee loolu dañ gën a ñu xool ñun ñoo leen wax ne ñun ñooy réglé problème mu assainissement Touba ñun ñooy réglé problème mu ndox Touba ndax ñoom ñu toog ak bu ñu toog ñaari mandat réglé wuñ ko li ci beneen mandat bi di ñëw ñoo koy réglé kon nañu puus ne jox ñeneen ñi ñëw muy ñun ñii ñu wan leen ne mën nañ ko def ci lu gaaw a gaaw a gaaw ndax ñun affaire la du affaire jëmm affaire sérieux lay laaj ak volonté politique boo xamante ne man ak ñi ma àndal am nañ ko ba mu mat sëkk. waa Mbacké amuñu seen fay kon tàccul leen seen bopp bu baax a baax a baax seen mobilisation bi restera dans l'histoire de ce pays là te taarixu Sénégal dina ko bind di dootu ko fàtte. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax ci seen taxawaay di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. ci li ma doon wax sànq ne bu la nit defalee dara te mënoo ko fay dañ koy wax jërëjëf am na ci yéen ñoo xam ne gis nañu sama photo bi ma demee Mayumba ma dem ci teen bi sëñ Touba doon defee dañ jafee di naani ma tànq ji ci seen ànd dafa am li ma bindoon ci kayo ci fay ci publication bi ma defoon Facebook 2018 la woon boobu xalaatuma ne dinaa dugg kaso ma ne ñi ko andi woon fii de xamoon nañ ne ci weetaan lañ koy andi jàppoon nañu ko ne dañ koy toroxal moo tax ñu andi ko fii mais ndekete yàlla foofu lay jaaree yëkkati ko ba abadan daari man ma toog 2018 jàll 2019 jàll 2020 jàll 2021 jàll 2022 jàll ba 2023 bat ma dem kaso fàttali ko ne loolu jàngat la war a doon ci man te loolu bokk na ci li ma jàngee Sëñ Touba ba mu ñëwee ko sama kaso maa ngi nii tey taxaw seen kanam ñi ma doon tuumal di doon tuumal ñi ñu àndal ñooñu raxasaat ba ñu set wicc ni yàlla ak ñi yàlla raxasee Sëñ Touba ba mu set wicc ci tuuma yi ko noonu ñu doon tuumal ba yóbbu ko maa yomb jàpp ne dañ koy toroxal fekk ñu koy yàlla koy teral kon jàngat bi ñu mën a jàngat ku toog yaakaar na boo nekkee mu nit rek yaa ëpp lawal ci Sëñ Touba yaa ngi limité Sëñ Touba yàlla daf ko yónni ci ñëpp te njàngaleen bi ku ko ci xool am loo ci jàngee julit chrétien ak leneen la ci yem ku ci jàng di nga am nañ ci jàng njëriñ loo xamante ne wallaahi azim di nga xam ne boo toogee jamono dina la jàngal ndax yiw rek da doon woote yàlla rek da doon woote jom ak liggéey rek la doon woote. dama jeexal nag sama wax ji te sant ma nuyu
kilifa xalif général bu Sobe ak xalif général Gaawaan ñi nga xamante ne moo doon wax sànq dama leen kiiwul ak waa Daaru Salaam kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax xam naa mobilisation yii nag moo tax waa nguur gi commencé wax deuxième tour dina am xam nga li ngeen xamoon mooy ñuy dem élection opposition di wax deuxième tour mais fu mu nekk nii waa nguur gi ñooy wax deuxième tour ñun nag demuñu deuxième tour premier tour lañ koy réglé premier tour lañ koy réglé premier tour lañ koy réglé te yéen waa Mbacké am ngeen ci wàll gu rëy a rëy te seen mobilisation bi xam naa lancement kese la film bi ñëwagul asalaamaaleykum wa rahmatullah Bismillah. Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci seen vidéo